Sayyidi Mohamed El Cheikh, Sayyidi Mohamed El Cheikh. Ya Imam Al Mahdi, Al Mahdi. Ya Ibn Sheikh Tijan, Sheikh Tijan. Ya Siraj Al Awliya, Sayyidi Mohamed El Cheikh, Sayyidi Mohamed El Cheikh, Sayyidi Mohamed El Cheikh. Gis ni sama digënté ak Mawla Cheikh Ahmed Tidiane ndax kaddu nga ñi bëgg guddu sax suma doon wax ci ngeene yi ma may du jeex amna jour bo xamni jour vendredi la le 8 août 2014 vendredi 8 août 2014 bobu ñi ngi nekk ci biir wazifa timis fi ci Medina Cheikh ci la Mawla Cheikh Ahmed Tidiane ñew ci wazifa bi ni ma may na la ben siège ca bassatul jalal en face buildinu yalla buildinu allah nuru samawati wal ardi vendredi 8 août 2014 biñu nekké ci séance wazifa timis maula chamba de tijani ñew ni ma seydi mohammed el cheikh maniko labbay mu ni ma may na la ben siège bo xamni ma nga nekk ci jurom ñaarelu asaman jakarlu buildinu allah nuru samawati wal ardi motax gis nga ni problème bi moy ñu ñew ñoo mën dem bassatul jalal xuddu yu mag yi kessé ñoo fu mën dem waye gis nga tay ku dem bassatul jalal ci buildinu lumière yalla doy tourné so togué sa building sa wetu building ba di xol buildinu lumière yalla nu muy tourné di nga seen benen building bu wéx buy tourné building bobu touru sayyidi mohammed el cheikh lu ci bind maula chamba de tijani moko façonné tabax ka fa ci lumière ba nopi ñew vendredi 8 août 2014 si ci wazifa bi may ma building bobu muy sama siège man amna siège ci 7e ciel motax xalaat na ni monde shahada bi kuma ci jox ci kuma ko ci dum joxayam ndax ko am siège juroom ñaarelu asaman siège monde shahada bi dula jaxal waay lu ñu pour lan la moy pour wan len ñi ñu am ci dum maula chamba de tijani defal